fen sak beken sak dimas serigne fen dimas du jot serigne de waw des fois serigne ci dañuy bari lol arbitre fi la ñom ñaar tay di dimas amouras dina ko na makku ndiagoy ak reenu guuy amouras nañ ap amma sen la nekete bindu bi bindu amma sen la am ndamal match la ndamal match la mako sut mako sut mako sut de mako sut de moytul mandama combat distance bi du arrangé ki nam ambras combat distance ko arrangé ambras ak reenu guuy wa wa bari len bari len ambras ak reenu guuy ndeysan Ambras ak reenu guuy eh nañuy bëre way Ambras ak reenu guuy ñom ñaar ba légui Ambras ak reenu guuy ñam ñaar way bëre len way conseil bi ñu bëre mo leen sonal conseil lañuy bëre Reenu guuy beural ana sa mazem amateur ya ngi top beuralen iman je ambras ak sa wañuy xex mok reenu guuy ñuy xex ambras ak reenu guuy ñuy xex waw waw way way li ya neex Ambras ak reenu guuy way Ambras ak reenu guuy ñam ñaar bal ñu do nga daanu reenu guuy ak ambras ba doom daan du am ay way eh eh waw waw ini jeli bi reyna way njaago bi bari na bari bi dana dan bi nena ko ana njaago yi way ambras way ak reyna bari mi ni jeli bi reyna de Thank you.
waaw doomu pigin la tay da am lu ne sama ginaaw ay ñom silbalès ay ñom tidiane job ñom cheikh ndour ñom pafal tay sama coach ñom père pala ñop pigin ñop père kana wa pigin yep tay top sama ginaaw ma ci bëre bi nga bëre tay techniquement may gërëm sama papa sama seigne mouride bi serigne bay ma koy gërëm bu baax mais nga bëre ñol mu toll nga jël combat distance bi nga bëre ak mom waaw faaw ma jël combat distance bëre ak mom jaago sama live tay parce que dañu toll ci plateau bi mu ne ma manga mais tay ñuma indi ñi ñep ma ci gëna doon xalé barki seigne bamba damay and ak sama mag ay ñom jaago job gaay sama mag lay ñom ferraay ñumay teglu mer ci dini man fuma jëm ku ne xam nga ko qualify 2 ak arafas c'est bon luma la wax ku ci dar solo na la ma ngi and ak sama mag jaago job ya nak ferraay mais di gërem ñuma andal ku ci melni ñiassé doki pafal matar leri yusuf serigne ndjay non awma ser fay pigbull galas kaku pierre doomu pigin la ñew leen pigin ñen xol lu fa genn wala ñew pigin xañ wala leen